asalaamaaleykum mbokk téléspectateur Ndiamé TV waaye itam téléspectateur ñii di Haqqul Mubin TV waaw ñuy continuer programme bi di cantu Samsudeen di waa kër Baye Modou Mbaye waaye tey nag fii si kër Baye Modou Mbaye dañu ci dalal benn góor yàlla di mbokk su jullit waaye itam di mbokk si doomu aadama ni ñu ko mën a waxee sëñ bi dañ lay bàyyi nga maanaam nga présenté wu wax ñi yow yaay kan ba nga xam ni képp koo xam ne mu ngi seetaan Ndiamé TV ak Mubin TV ak ñu fi teew dinañ xam dëgg yow yaay kan. waaleykum salaam wa rahmatullah mbokki jullit yëpp ñu ngi leen di ziyaara di leen ndokkeel di sant yàlla bu baax kii di wax ak yéen mooy jaam bu ñuy wax Cheikh Malick Dia borom ñu koy askanale Nouroullah 322 ñu ngi leen nuyu di leen ziyaara di leen wax ni ñu ngi sant yàlla bu baax ci interview bi nga xamante ni jagleel ngeen ñu ko di ci sant bu baax a baax. ak sa Cheikh Malick Dia Nouroullah 221 wala 321. 322 waaw loolu lan moo waral Nouroullah 322. bon Nouroullah yi moom que baatu arab la mooy tekki leeru yàlla mais xam nga ci arab lettre bu nekk dafa am benn chiffre numérique boo xamante ne moom la dëppool comme niñ koy waxee li ñuy wax ne isaabu jamil mooy alif ba chine araf bu nekk am na lettre am na chiffre boo xamante ne nii moo ko représenté. boo leen boolee moo jox 5995 moom la ñuy wax jumlatul xalaa'iq léegi nag boo jëlee Nouroullah nga jël ko chiffre par chiffre nun day nekk 50 waaw 6 ra nekk 200 allahu nekk 66 boo ko boolee mooy 322 donc su ñëwee Nouroullah ci lettre mooy leeru yàlla mais bu ñu waxee chiffre 322 rek bàyyi moom mooy représenté waat nombre am bi nga xam ne moom bu dee ci calcul moom lay représenté donc boo nee 322 xel yi day xam ne Nouroullah nga bëgg a wax ci calcul donc 322 bi ak Nouroullah bi benn la bii dafa nekk chiffre bi nekk lettre liñ ci jublu nag mooy leeru yàlla parce que leeru yàlla moo ñu boole moom la yàlla waxoon ne waxtasimu bi hablillahi jami'an wala tafarraqu na ngeen àndandoo jàpp ci sama leer gi te bu leen tàqalikoo leer googu nag mooy leeru mbuutum laa ilaha illallah loolu la yonent sallallahu alayhi wasallam waxoon ne afdalu ma xultu ana wa nabiyuna min xabli kalimatu laa ilaha illallah lu gën ci lu ma mos a wax ak yonent yi ma jiitu woon it mooy baatu laa ilaha illallah baat boobu nag mooy baat bi nga xamante ne lépp lu yàlla bind ci la ko bindee lépp lu am ci leeram la amee baat boobu mooy baat bi nga xam ne lépp luy dund ci ngay dunde ku ñàkk ba dee na tamit daa ñàkk xam baat bi moo tax mu dee loolu nag moo ñu boole moom lañ yëgaat ne tamit moom la Cheikh Modou Mbaye wax moom la woote waat ci unicité bi pour ñu booloo bokk ndey bokk baay ginnaaw bu ñu bokkee benn secteur bu ñuy dund ndax ñun ñoo bokk yëmbal waaye dañoo bokkaat benn xaqiqa bu ñu boole mooy mbootum laa ilaha illallah donc nag loolu moo sabab tey ñu teew fii nii pour ñëw saafonte ak moom ci bis bi xamal ko ni ko galan bi muy tëgg galanu laa ilaha illallah la ñun tamit galat bi ñu bëgg a dégg mooy galanu laa ilaha illallah loolu rek moo sabab bi. sa sang bii def naa yow jékki-jékki rek créé Nouroullah 322 maanaam fan nga taxaw ak lan moo la xiir ak maanaam kan moo la xiir ba nga jóg yow yaa ko initié wala dañ ko initié nga fekk ko fi wala lan moo la xiir ba nga initié ko. waaw xam nga luñ fi fekk la Nouroullah moo fi mës di nekk du lu bees waaye xam nga mbir boo ko feeñalee am na noo ciy doxee day mel ne yow yaa ko sos fekk fi la nekkoon ba ci laa ilaha illallah dañ ciy teg Muhammadu Rasulullah di ko askanale yonent sallallahu alayhi wasallam waaye yonent yëpp moom lañ fi amee woon Adama ba ci Insa kenn ku nekk laa ilaha illallah la incarné bool la nag laa ilaha illallah bool la kubéeram lañ doon xaar Muhammadu Rasulullah mooy kubéer bi laa ilaha illallah fukki araf ak ñaar la Muhammadu Rasulullah fukki araf ak ñaar mooy sirul waxti mooy secret 24 heures yi donc yonent yëpp biñ ñëwee lu tax mu desoon mooy kenn ku nekk 12 heures de temps nga doxal ci waxin te journée bi 24 heures la yonent yàlla sallallahu alayhi wasallam bu mu ñëwee mu indi kubéer gi muy Muhammadu Rasulullah muy chariatul muhammadiya donc islam bi rafet xaqiqa bi rafet charia bi rafet donc kon Nouroullah mi ngi fi woon parce que laa ilaha illallah mi ngi fi woon man nag dama nekkoon ci daara di doomu ku jàng xam-xam ni ñëpp dama jàng di jàng ba jàng benn téere sama turandoo Seydil Hadji Malick Sy radiyallahu taala anhu moo xam ne xaqiqatul kawni aynu zaati talhatuha ifadatullahi Nouroullahi yallaahu wax jooju jaaxal ma xaqiqatul kawni mu ne dëgg-dëggi univers bi dëgg-dëggi kawnu bi aynu zaati mooy jëmmi yàlla mu ne dëgg-dëggi kawnu bi mooy jëmmi yàlla ji wala nga ne kon jëmmi yàlla ji mooy dëgg-dëggi kawnu bi noo ko mënti déggee mu ne talhatuha feeñam du mën a feeñ mukk lu dul ifadatullahi lu dul yàlla def effusion yàlla bëbbu allah il faut que allah bëbbu nga door a xam ne ndeketi kawnu bi mooy jëmmi yàlla wala nga door a xam ne jëmmi yàlla mooy kawnu bi mu ne su boobaa Nouroullah rek mooy feeñ mu ne su boobaa la lumière divine mooy feeñ bi ma jàngee wax ji mënu ma ko dégg ma laaj ko sama sëriñ daara
ki ma doon jàngal Cheikh Moustapha Gassama ñu koy ñaan yàlla yokk leeram mu ne ma wax jooju dafa am waxu Seexu Tijaan bu koy firi mu ne ma waxu Seexu Tijaan boo ko déggul doo dégg waxu Alaaji Malik mu ne ko waxu Seexu Tijaan ban la mu ne ma indil Jawaahirul Maani ma andi ko mu ne ma wax bi mu wax ni tatahar bi maa il ghaybi in kunta za sirri wa ila tayammam bi saadi aw sahidin fa salli salaat al fajri fi awal al asri fa hazi salaatul aarifina bi rabbihim in kunta minhum fandahil birra fil bahri mu ne ma waxam ji mooy firi wax ji mu ne ko wax ji moo lan mu ne ma da ngay laablu ci ndoxum kumpa dóora mën a xam lan mooy effusion wu Allah faydullaahi faydul Allah bëbbug Allah il faut nga raxasu ci ndoxum kumpa door ci mën a yegg téere yi ma lay jàngal doo ko mës a xamee ci lii ma ne ko mu ne ma waaw ma ne kon baax na comme booba nag moom foofu la yam ak man am naa waajur wu góor ma yaakaar ne war na ko mën a xam ma dem waxtaan ci ak moom mu reetaan mu ne ma waa baax na dégg naa ko yàlla def jamonoy dox ba bés mu woo ma su ma juumul boobu 16 ans la am woo ma man ak suma mag ma bokkal ndey ak baay mu am lim bu ma jox ne ma lii dee ko liggéey boobu maa ngi nekk CS di jàng nekk 4e defe naa wala 3e ma koy liggéey nekk ci loolu ba mujj gi daal am lu ñëw loolu ñëw nag mënuñu ko détaillé ci lu bari waaye loolu ba mu ñëwee ci laa xam lan mooy Nuurullah milliers wala ay milliards kilomètres la ay milliards yi jamono la ndax ba yàlla nekkun ba léegi fa yakunu mooy dox te pareegut est-ce que faa gi sax faawu fa yakunu gi est-ce que commencé na donc dox la. day kunkuni kay. waaw baax na kon day kunkuni di fa yakuni nag donc loolu la kon dafay am jaar xam nga yàlla su namee dara day am sabab parce que yàlla moom mooy xamle boppam même ki nga xamante ne jàpp na ne sabab la ci sax buñ ko seetee ba seet ko kooku du ci dara laa yarifullah illa allah kenn du xam yàlla ku dul yàlla léegi nag jaam bi xam nga yonent sallallahu alayhi wasallam dafa waxoon ne yàlla moo wax ne naa leen wax ne laa yazaalu abdi yataxarrabu ilayya bin nawaafil maanaam jaam bi nga xam ne dañul di jéem a jegewalu boromam ci ay naafila ku jàng ku ne charia xam nga ne naafila nekkul julli ak sëlmal saraxe ci naafila dafa am nawaafil am nawaafilul xayraat nawaafil bi salaat dafa am ay pàcc comme loolu yëpp taxaw ñu duñu mën a détailler loolu yëpp mais nawaafil boobu bu ñu ko waxee kurus ci la bokk pour tënk rek zikkar ci la bokk ci nawaafilul xayraat kon ku ci nekk dañoo ci nga jàpp la ñu war a jàpp ndax laa ilaha illallah rek moo la mën a yóbbu ci yàlla mais laa ilaha illallah dafa am zahir am baatin am baatinu baatin yàlla laa ilaha dafa am awwalu am aaxir am zahir am baatin dafa nekk ay dimension yu wuute parce que laa ilaha illallah da nga koy xool benn yoon mu nekk fukki araf ak ñaar mais am na foo xam ne laa ilaha illallah fukki araf ak ñett la fa bokkuñu lu ñuy wax laa ilaha illallah am na jalaal am na jamaal am na jamaalul jamaal donc ay dimension yu wuute la léegi salaatul faatihi yi nag ñun man bi may dama dox ci salaatul faatihi dox ci laa ilaha illallah salaatul faatihi mooy lan mooy salaatu bi nga xam ne boo ko jullee yàlla nanga ko dalay ubbil li tëju lan moo tëju ci yow yàlla rek moo tëju ci yow leneen tëjuwul jàmm bi yàlla képp moo tëju ci moom te pourtant ni mu tëjoo ci moom ba mënu ko xàmmee noonu la ubbee ko ci moom ba mu réere ko ne yunus sallallahu alayhi wasallam moo ñu waxoon ni shiddatu zuhur al xafa mu ne feeñ gu ëpp nëbb lay jur yàlla feeñam gu ëpp gi moo tax mu mujj far nëbb ci ñenn ñi donc nag alfaati lima uxliqa yàlla su lay ubbil li tëju yàlla ubbi boobu utalu ko àpp mën na ko jaarale ci ku nekk mën na ko ci bañ a jaarale ci kenn indil ko boppam ndax ba muy ubbi aadama amul kenn ku mu ko jaarale yàlla ndax aadama am na fatxu loo tax mu nekk yonent ci ban mbindeef la ko jaarale ndax moom mooy première créature bi tam mala du xamal nit yàlla jinne du xamal nit yàlla rawaan du xamal nit yàlla malaaka du xamal nit yàlla yàlla su dee bay xamle boppam du doxale intermédiaire digganteem ak jaam bi kenn mooy xamle boppam kon yàlla moo xamaloon aadama d'un seul coup la ko ubbil ñeneen ñi nag am na ay protocole kon nag ni muy dikkee ni mu doon dikkee ci sang yi rek la dikke yàlla ouverture am ak xamam ak nuurulaay bi wàcc benn jaaruwaay la am mooy boo jàppee ci baatu laa ilaha illallah laa ilaha illallah dana mujj battar ñi ko génneel la ay mbootam ñii nag am nañ chance seen xam jaare ci seen i wayjuru zahir ñii seen wayjuru baatin am na ñoo xam ne seen xam sax ci xaalam bi la ko yàlla feeñale yàlla moo ni gindi ci xaalam bi ñuy xam ay réalité di fikuru di xam parce que xam-xam bi ñu fiy doxalaat ñëpp kenn ku njëkk ki doxalu ko kenn yàlla moo koy wàcc ci kenn kooku di ko transmettre ñi ci des muy jàll di jàll ba wesaaroo toll na foo xam ne nag tey jii nii boo nekkoon fu kenn nekkul kenn ku la mën a yeggale néew fa te nga jàpp fa baatu laa ilaaha te mu dëggu ci yow muxlisan lahu dina ya ngay xam yàlla lan ngay am nag gis bu ngay am wusul ngay am lan ngay am ban xeetu yegg ngay am mu nga dafa am kii saalik la saalikul majzubul mujarrad dafa am ay dimension yu fasantikoo yoo xam ne bu ñu ko toppoon fii du ñu fi jóge waaye doguma la yàlla ba yàlla dog laa ilaaha illallaah maanaam képp koo xam ne ni jog nga boo ko rek maanaam ndigal nga si am kii mën na am ndigalu
maanaam kuy egg sa pay ba kii mën a am ndigalu ku eggut sa pay ba léegi nag ku eggut sa pay ba moom bu la joxee laa ilaaha illallaah loolu est-ce que yegg dina am waaw xam nga oman yatawassala bi waasilin wasal oman yatawassala bi faasilin fasal tasawuf dañuy wax ne ku jokk ci yegg ku jokk ci ku yeggul doo yegg mu ngi mel ne tey benn installation électrique bu fekkee Senelec branché wu ko boo ci branché bu la mayee courant ngoon doo taal dafa am ñu yàlla sant ñu xamle ñoo ñooy rasool yi ay ndaw lañ rasool yooyu nag ñoo fi njëkkoon di jaarale laa ilaaha illallaah ku ko jëlaat ndono googu moo continué ñun silsila moo tax ma la dama ko jëlee ci góor kon ci silsila laa ko jëlee góor ga ma ko jëlee nag moo tax yegg am dama la wax ni la dama ko jëlee ci nit xëyuma xëy ne cëpp donc noonu la da ngay jokk ci koo xam ne yegg na loolu tax mooy tax yegg mën a am nga jokk ci yeggul doo yegg loolu rek la. ak ça léegi da ngay tëj maanaam wax ñu sa lien sa rapport ak Baye Modou Mbaye. waaw Cheikh Modou Mbaye xam naa ko 2007 benn jaam bu baax sang Cheikh Ndiaga Ndiaye 2007 moo ma fekk sama kër ne ma dégg naa da ngay woote yàlla mu ne ko waaw mu laaj ma ay question ma tontu ko ca la ma ca xam mu fasanteeg man kóllëre ne ma li ngay wax nii xamoo ne yëmbal gi am nañu koy wax ma ne ko xaw ma leen. mu tuddal ma Cheikh Modou Mbaye tuddal ma Baye Gueye tuddal ma Cheikh Idi ñoom ñëpp ñoo bokk dëkk bi waaye xaw ma leen woon booba mu ne ma nag bu ma sañoon nga xamante leen ndax ay nit su fekkee ñoo bokk benn teen dañuy laxasoo ay goj bis boobu la jàpp sama loxo yóbbu ma ci Baye Gueye Cheikh Modou Lamine Gueye ñu ngi koy ziar bu baax présenté ma ko ñu génn fa mu jóor ma Cheikh Baro ma ziar ko indil ma fii Cheikh Modou Mbaye ma ziar ko yóbbu ma Cheikh Idrissa Diouf bu benn baraak ñu ngi koy ziar bu baax di ko ñaanal yàlla wér ak gudd fan présenté ma ko présenté ma Maam Assane donc loolu mooy kóllëre googu 2007 boobu ba léegi nag damaa ñaan yàlla kóllëre googu buy dagg du yàqoo ci man te ñaan xam naa ne du dagg incha allah ndax kóllëre ak yàlla la moo tax bi mu xewlee lii tamit ñu lépp lu ñu jàppoon ñu bàyyi ko ñëw teew saafonteeg moom xamal ni ko bis bi ñoo ko bokk ziaranteeg moom ndax ñun ñëpp ñoo bokk lépp muy sunu mag ci pays bi ndax boobu maa ngi ko fekk net mu ne ma Mauritanie laa jóge ay nattoo ma fa jëlee xamal ne lii nga gàddu lu métti la ma ne incha allah danaa ko yóbbu mu encouragé ma dooleel ma wax ma wax ju rafet wax ma wax joo xamante ne waxu frère la ak petit frère am waxu koo xam ne bëgg nga mu am ndam waxu koo xamante ne boo sañoon doo am échec ci pays yàlla bi loolu kóllëre googu moo ñu fi andi kon ñu jàpp ne ñun ñoo bokk yàlla ñoo bokk yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam ñoo bokkaat dëkk bi même bu dul woon loolu sax dëkk bi ñu bokk warta xew lu toll nii may toog sama kër an àqu dëkkandoo dafa am loolu moo ma fi andi wasalaamaaleykum wa rahmatullah